yaa ngi dem di vote ji mbaa fàttewoo may yaa ngi dem di vote ji dara bu mu tax nga taal réew mi yaa ngi nii di campagne di delloo mënul war askan intérêt personnel nga la bu mu tax nga taal réew mi mbaa fàttewoo ma bul ñu fàtte c'est obligé ñun ngay voter mbaa fàttewoo ma bul ma fàtte c'est obligé man ngay voter waajur wu ne war naa xam ne si bañ gàcce ñun lay voter su may xiif man mbaa may mar man su may jooy man yaa ko voter dundu gi doy na dëkk bi naat na xéewal gaa ngi man ngay voter inondation canalisation élection ku lay voter opposition def coalition xeex sama mission bañ ku ma voter dëkkee grève sax si ay rêve dundu gi cher ku lay voter wàññi chômage yokku santé dolli sécurité man ngay voter injustice bi anarchie bi ñàkk démocratie ku lay voter tabax stade samp rayi tàllal tëli yi man ngay voter le pays va mal première ngeen di bañ féppay metti kenn du fi jalgaati nañ leen bennoo jéggalante muñalante yàllaay faale yow mi joow gaal gi yow lañ ci yaakaar bul këpp keesu gaal gi yow lañ ci yaakaar mooy suñu Sénégal yow mi xëccoo gaal gi yow lañ ci yaakaar bul ma sa taal gaal gi yow lañ ci yaakaar mooy suñu Sénégal yow mi joow gaal gi ak fi réew mi toll bul këpp keesu gaal gi ak fi réew mi toll mooy sunu Sénégal yow mi xëccoo gaal gi ak fi réew mi toll bul ma seetaan gaal gi ak fi réew mi toll mooy sunu Sénégal ak fi réew mi toll ak fi réew mi toll nañ ko joowandoo te jëm ko joobandoo uufandoo ko ndax mu gën a jëm kanam